Moussa man maay Ndeye Dagué Gueye jiite jigéen ñi am laago ci biir Sénégal tey nag ñu daje fii pour def assemblée générale maanaam yeesalaat suñu kuréel te nag ma annoncé ci ne war dëgg yàlla damay retiré wu damay noppaleku ji bu ma ci defee lu ëpp ñaar fukki at ak juróom te jàpp ne formé nañ ci ñoo xam ne mën nañu yor mbir mi ëllëg renforcer nañ ci xale yi ba ñu am aussi un engagement donc loolu moo tax tey bés bi am solo trop si man donc li may wax rek mooy li comité bi liggéey bari na depuis mu juddu liggéey nañu ak ministère yu bëri ñu am fi nag un important projet muy le projet VLF nga xam ne moom moo ñu leeralal yoon wi parce que bi mu ñëwee la ñu jàppale ñu am ay instruments de bonne gouvernance di def ay capitalisation li ñuy def di mën a jàppale xale yu ndaw yi ba ñu xam ne waajal leen ba bu ëllëgee ñu mën a yor li nga xam ne moom la ñuy joxe tey ak yeneen activités yu bëree bëri nag def nañ ko di yeete di liggéey ci droit yi loolu ñoom bi ñu jàppalee ba ñu am sax këyit nekk association dafa ubbi bunt bi ba partenaires yëpp dañoo ñëw ku mel ni Oxfam ñëw na di ñu jàppale ci yu bëri ku mel ni IBP ñëw na di ñu jàppale ci wér-gu-yaramu jigéen ñi handicapés yi donc di Oxfam aussi jàppale ñu ci lu demee ni autonomisation des femmes handicapées IBP ñu liggéey sur les questions d'accès à la santé de la reproduction des femmes handicapées ku mel ni ceci aussi jàppale ñu ci PCV donc partenaires yu bari ñëw ak ñeneen ñu ñuy liggéeyal vraiment tey organisation de femmes yi ñuy liggéeyal ñu ngi fii ñoom ëttu jàmm OSAPR la RADDHO aussi mu ngi fii parce que dañuy liggéey ñoom sur les questions des droits humains donc vraiment ñuy gërëm partenaires yooyu parce que ñoom ñooy expliquer suñu raison d'être ñoo ñuy jàppale. défi yi nag nouvelle équipe bi moom li ñu leen di ñaan mooy li nga xam ne moom lañ fi bàyyi surtout nag renforcer lu concerner vraiment les statuts les règlements concernant le comité loolu ñu dëgëral ko bu baax parce que am na lu bëri tey bu ñu ko amee en termes de partenariat loolu moo tax di leen ñaan aussi yeneen bunt yi wala yeneen préoccupation yi nga xam ne dañ koo laal rek lu demee ni les questions de violence basée sur le genre liggéey nañ ci ba def plan d'action liy xaar équipe bu bees bi mooy ñu fexe ba plan d'action boobu ñu mettre ko en œuvre leneen li aussi mooy ñu gën a fexe ba les régions les départements ñu am taxawaay bi nga xam ne moom la niveau national bi am ñu fexe ba ñu am ay partenaires ñu organiser leen insister vraiment sur le développement organisationnel au niveau local au niveau de la région pour que association bi mën a am des antennes solides. donc may lancer solennellement vraiment un appel au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak équipe bi ñu àndal yëpp ñu leen wax ne ñun dañu fi am une loi d'orientation sociale État du Sénégal la ñu àndal tëgg ko ñu adopté ko am na lu ëpp ak lu tolloog 11 décrets d'application mais mën naa wax ne 3 lañ ci signé 3 yooyu sax ñu ngi koy appliquer mais application bi aussi vraiment des na donc li ñu leen di ñaan mooy ñu xool techniciens yi xool vraiment le circuit gis li ci nekk ñu signé décret d'application yi des suñu ko signé nag ñu mën a fexe ba application décret yëpp mën a nekk une réalité ndax am loi am na solo xam loi am na solo signé décret d'application am na solo mais li ëpp solo mooy doxal décret yooyu ba ñi nga xam ne ci ñoom la jëm mu mën leen a jëriñ ñu mën cee gis seen bopp.